xamne bo xamne kenn senetul wax deug man ben waxtan la def dimanche bele passé wax ci affaire imam ndaw samay badian samay tante samay cousin nama da nga deugar fit han buñ la fekke fofu da ngay jexlé egg ci adna bo xamne seneto wax deug ñi la warona encourager ñom ñolay delo ginaaw nan la wa parce que ñom dañu bari ño xam ay espion lañ te fu nek lañu tassaro wa ana yalla dama ni ana yalla damay wax ni ki nek julit dem baragala wax deug bu ko nexé budé fatou la tuddu do tuddu florence budé mohammed na tuddu mendi jaratuko lam ngay ragal ci sa diiné da ngay dé dañ lay gess dañ lay sou kèn dula fa fekk buñ lay odité li ba gëna metti moy kilifa yi wara wax ta duñu wax sénégal bo xamné ñun dañu am ay mak sénégal bo xamné ku nekk ku baax mi ngi fi ta tay dara bu am dalé ci diiné ji ñëppay nopi kèn du wax bo ci waxé ñu la ndax da nga bëgg ñu japp la tej ragal kasso mak yu baax ñëpp jaar nañ ci kasso yi ñi am daraaje yëpp dañoo jaar ci kasso yi mais nak tay ñi fi nek déssé sen barké wara wax ta duñu wax loolu lañu wara lijeenti ñun dañ koy wax ta dundu la ngay def yow dañ koy wax ta dé ñun dañ koy wax para dundu nak ndax diiné ji moñu fi bayyi dañ koy wax para nak dundu ndax ragaluñu ko dul borom bi subhanahu wa ta'ala nek ci aduna am fula nit ñi tek li gëna metti moy tuddé la nitu diiné dila ci ziyar dila ci jox alal mais yow lan nga defal diiné kën dula gis kën dula dégg njabot gi nek di def lu len neex ñi di tux yamba ñi di nan sangara di teudde jigen ñi di wax lu bon di def lu bon nga ni pat fa nga ni pat wa ban diine nga representé ban diine ñi du islam ki jité won ñepp gën ñepp sallallahu alayhi wa sallam lu mu jité won mo cey jitu sallallahu alayhi wa sallam buñ naxanté nañ len di waxanté deug sénégal dañu jël diine ji def ko folklore yaakaar ne aduna da nga fi nek te do fi joggé ay jigen ñu tek ay greffage di jagar di maye en tant que yow nga tok wara wax njabot gi jigen ni la wara solo jigen ni la wara doxé jigen ni la wara mel nga tok na pat ñu lay jox ngay jël bo démé jël say auto gëna kawer say étage wallahi bo déwé yalla wara ñu la bo faato yalla la ko ubi ay compte yu bari wagn ay milliards gëm lo nit ñi ay millions diine moy jangal nit ñi wolen leralal len fi nga xamni fofu lañu wara jaar lolu moy diine sama yaay neen na diine moy sawasu leer ba ku ci jaar yegg fu leer mais naxante bi dafa wara doy nak senegal limay wax li fi am yépp te ñun ñëpp ñukoy xumto keuri diine yi fi nek ku nek waron nga wo sa ñi nga xamni say talibale wax ak ñom jangal julit nan lay debé ci diineem buñu jigni sa mbokum julit lo xamne def ko islam lan la wax yont bi neena buñu ñewé ci sa yow ci yow neena sa mbokku julit def na nangam de ko gantul bam nek juroom ñaar fukk yoon mais tok sa kër ñuy takal imam yi di len wax lu bon climatiseur di la ubb soxna yi wër la nga yow diina jëga fi togal ban diina nga fi togal do genn wax ak nit yi na yow yaangi bokku ci benn kër bu ñepp yaakaar ak njub fa xéssal gëna kiyé ya koy jënd fu mèche gëna kiyé ya koy jënd ñi ñak xel di la xol soxnaay diiw mom pourtant way bu den ñu ray xana gëso diiw ñom muuru wuñu jité mbolo ay mbolo wër la ay ño xamni ñepp ay borom graat lañ ñun la gëna yërem ci aduna nga tok di wax ak ñom ay heure do len wax yalla neena yoonte bi neena mais li bakañ te li yëpp ci aduna rek la wallahi da fay jeex mané lu lekk yi neex lu michu yi neex lu ginaar yi neex wallahi dañuy dé dañ ko fi bay mais li nak bakañ tamit ñu ko war wax duñ ko wax wala buñ koy wax dañ koy xumto kën di ko dégg pour lan té ñun ñu ni ay julit lañu top aduna ba top ay nit gëm lo leen diiné bo xamni nekkul ñu top la fekk aduna kessa lañ la and ak yow aduna kessa lañu and ak yow amna ño xamni senuk andu aduna kessa la ah mbolo mo dajalé amul yaa neen amul yoonte bi neena bu la nexé fecc ba doya mais li ban diine la lele nga lele ñu tuddé benn mbir ne li yonent bi lañ ko tuddé lele nga def ñoo tak sanu sayyidina muhammad bu yonent bi ñewon fa tek tankam sallallahu alayhi wa sallam tak sanu dur yankay kay
xéssal ba wéx wo ay nit damay def tak sanu yoonte bi buñ naxanté demal def dila yoonte bi sante ba paré bala nga def tak sanu yoonte bi yow defo ni la yoonte bi sante xéssal nga muru wo ab ay jang kat nak ay jang kat ñu xëccol micro ndax deureum ndax ñaar deureum ndax 5000 ndax 10000 xaraf yu normal sax mënuñu ko wax na dañuy tak yoonte sallallahu alayhi wa sallam aduna rek la nak ha aduna kessa lañ top diine dafa leer nañ li yoonte bi jangale dafa leer nañ len bayyi kulen nit ñi ñoo wara yew ñi naxata ñu xamal len nit naxata bi nak doyna